kenn ku nekk ci ñun am na noon mais noonu doomu aadama bu gën a piir ci noon yi mooy iblis te mooy seytaane du samay wax yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mooy wax dellul suratu fatir aaya numéro 6 yàllaa ngi naan inna shaytaana lakum aduwwun noon bi gën a piir ci seen noon yi mooy seytaane li ma leen di conseiller yéen doomu aadama yi mooy fattaxizu aduwwa yéen tamit na ngeen ko jàppee muy seen noon lu mu leen tere def ci lu baax bu leen ko déglu waaye lu mu leen digal ci lu bon pour ngeen def ko ngeen bañ te bu leen fàtte ci lu yàggul dara laa ko digal pour mu sujootal seen maam aadama ngir respect mu bañ wa iz qulna lil malaikati isjudu li aadama fasajadu illa iblisa aba sunu borom ni innama yad'u xisbahu li yakunu min ashaabi sair iblis si boppam xam na ni safara la jëm dafa nekk nag di dajale benn équipe boo xamante ni ñoo koy gunge foofu ca safara kon nag ku ko topp ëllëg yawmal xiyaam yéen ñaar laay boole dugal safara yàlla nañu yàlla musal ci seytaane boo gisee ni vidéo bi am na solo mun nga ko partager ak say mbokk jullit izen kun fi salaam